Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Shami' al-Basir al-Alim, min sharr al-la'in al-shaytan al-rajim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyy al-azim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله واحد النعيم منعم العبد بلطف الحكيم وهو الذي أرسل رسوله الكريم سيدنا محمد السليم عليه وآله الصلاة والتسليم ورضي الله عن صحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين المحسنين وعلى كل الأشياق والمقدمين وخاصة أبو العباس أبو الفيض الذي بهرت آياته كل عقل ذاك يخني شيخ تجاني خلب الأمين رضي الله عنه وعن المسلمين وبعد حضرة الشيوخ الكرام أبانا وأمهات الهمم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي نويو باي سيرين حسن سك ديكو نيانال يالا سين بوروم مو ديفال كو ميبت ييغا خمانتيني ميبت نكو تي تاريخا بي اك كيرغي يالنا يالا ديف ليب سوتي يالنا يالا غودال او فانام mu and ak wer ndax dañuy wax ni tahya bihim kull ardin yanziluna biha ka'annahum fi biqa'il ard amtara ni legolek souf ci day mar jëm yi day am ñuy mar yalla ngir rafle wa amna jëm yo xamantene buñ yalla dogale ñu jëflante ak mom dekk buñ duggu barke dina fa duggu mbolo muñ duggu tiyaba ak ngeenel na fa nek xol buñ duggu dina am nur hidayati motax muni watastahi al'ayn fihim manzar hasana ka'annahum fi uyun an-nas azhara muni fleur yi nga xamanteni dañ koy jël diko tek diko defar ngir am kuko sop jël ko yobbu sa keur neena ñom ñuti yalla yi buñ la defere kula gis dañ lay sop kon bay serigne hasan tek yalla lañu yalla fayal yalla yalla samula yalla yalla defal la fanu guddu band ak wer xamna niko oustaz waxe dañ ci lar rek baye sidi hasan mu continuer fa hazihi khasidatu at-tawil بحر للعبد الفقير حسن سك اندري ابن سيرين عبد الرحيم سك ابن سيرين موري سك ابن محمد ممر تعالى سك ابن مام احمد نداك سك المسميه برد السكر عن صاحب السر الخليفه العام لطائفه التاريخ التجاني تشنب سك صاحب السر والاسرار خليفه المنى لجميع الاناس الشيخ سيد حسن سك ابن محمد ممر تعالى سك ابن شيخ المجاهد احمد نداك سك ايده الله ونصره وحفظه واطال عمره فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل فعول مفاعل الا فاسمعوا اني كتبت قصيده بشيخ كريم ذي مقام عظيمه ومن مثله قلات فيا لمراتب أبانا حسن زكاه رب سجية والإملاء وأحمد سيخنا وهدايتي وسيخ المجاهد جاده وقدوة ومن جال بلدانا وصار بخريتي وأحيا به العرفان علم حقيقتي أيا من يجاهد كلمتي بجهالتي فنذهب الى جنبا ونسال حزبه فقولي صدوق صادق ومصدق ابو طيب موسى واهل تقيه مزاياه جلت في زمان واهله وللكل علم بيل اقان جليه فيا ايها الاخوه نلا نتراجعوا منحنا لنا سيقون عظيم طريقة ومن الإله الغير فينا وفيكم شجاع مقر بالعباد وسنة أذل المعاصي والضلال من الهدى فجاء المنى والكل عنه محبة وما مسنا ضر بفضل حبيبنا وما جاءنا ظلمون وسر وظلمتون جزاء الذي أعطاه خير خليفتي
وطول له عمران بجاه قدوتون أطال الإله العالمين بعمره أطال الإله العالمين بعمره بجاه النبي المصطفى وشفاعته وتمن بها المقصود خير مقالتين طويل ببحر فيه كمني هدية صلاة وتسليمون لخير من وصلا وآل وصحب ثم هم بطريقة ما شاء الله ألا فاسمعوا دقلوا لنا أني كتبت خصيدة لدى أب خصيدة لبو خمي دنكو جاغلل بشيخ كريم سين تيد بو سين سيرين بو تيد بي زو مقام زي مقام عظيم بروم مي يو تيد ماني ومن مثله قلت فيا لمراتب ومن مثله كمل نيكي موم قلت نيونا فيا لمراتب ونا بروم مرتبه يبري ما شاء الله ابانا حسن زكاه ربه سجيا سين بروم موكو سلال ماني وليم لا انا لن موتخ با موم دو سل وا احمد شيخنا وهدايتي مام احمد نداك مو ني جيني و شيخ المجاهد سونو مام احمد نداك سك جده موي مامم وقدوه موم موي روي كايام ماني ومن جالا موي كيغا خمانتني بلدانا وسار بخريه دا وور اي ريو موم باي سيرن حسن سك وور دك يي باري موم سيرن حسن سك غير لان خم خم motax mani wa ahya bihi al-irfan ilm haqiqatu ngir lan dundal li nga xamanteni mom la wax ilm al-haqiqa moy irfan ayaman yujahid e yow mi nga xamanteni da ngay sik sak ngay wedd kilmati soma wax bi jahalati ngir ñaka xam ñaka comprendre mani fa nadhhab ila chanba wa nas'al hizba demal dekk buñu wax chanaba nga laaj ñe dekk chanaba dinañ la wax fa qawli saduqun sadiqun wa musaddiqa sama wax ji dana lako deugal ni la nit la ko ragal yalla nit la ko xamanteni nit la kuy gestu ci yoonu yalla mazayahu jallat fi zamani wa ahlihi may wacce fofu khasida gi ndax ñi soorale temps bi ñu ngi ñaanal baye serigne hasan sek yalla yalla suñu borom guddal fanam ma andak wër lol nal yi nga nalal sa mam mamar taala sek yalla lako yalla defal ci daraje sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسلف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام
djokko wati ci imam bala djummi seen djom mi nga xamni ni ngeen ko defé imam ci buntu djuma ci buntu djuma nan nga ko xol yépp doon lo ba seen tia ba lé ko doy amul kenn ko ka parti ginaam di sik sak ndax sel la ak baaxal di ni cheikh allah mi fi jëlon kaddu lek di ni représentant maire alpha djok mi nga xay lo bokku keunk kaddu yi am solo la fi sanni bay seen bi représentant maire djot na fe wax sax ni sa yoon mi nga fi jaarul ñaan na nga leen ñu am ay télé projet yi commencé na kon ñaan nga lo wut ab sëriñ nag dara dàqalu ko la ma ñaanaloon nangu na moo dàqu weexam la ma ñaanaloon nangu na moo dàqu weexam kon bay seen bi am na ci mbégte di nuyu mukallaf yi yépp ak tarixa bi xam naa bu nit ku baax jaanam du wàcc baa fa maamu dan woon nit ku baax jaanam du wàcc ji wàcc nag geneen màtta ko ndax ab jullit ñaar rek lay noppaloo hijabam dog mu jàkkaarloog boromam wala mu dugg àddina waxamata rabbaka ataayatika liyaqin diggantu boobu nag kuñ ci ndar kepp sa jaan mënta wàcc waaye kon ñu ni njabeen seen jaan wàcc na waaye nag bu ngeen waxul jaan seen jaan wàcc na ngeen dëggal ngeen seen bopp li xale yoo ne dëggal ngeen seen bopp dëggal ngeen seen bopp ndax itam fii di njabeen tuubee amul men moo doon ëttut seexu janaaw moom amoon daal fii la juddoo tout près soriwul di seenu kër fii la daan jaar di dem daal di jënd ay téere fii la jaar daal di dem daal di jënd ay yére fii la fekk maam dayul maa di jëndaal jël ci moom tarixa bi maam aminatu mbub mi nampal maam góor bu ma wajuru sëriñ bi mi ngi ci armée li ceen yi maam roqeetu maa di yoo ngi fii kon yéen njabel kenn ëpp leen cër ci diine ci kon su ngeen dëggee ne tey wax dëgg yàlla sëriñ bi dina ko nangu diine ji nag sëriñ Thialo ba amul dara lu ëpp lu dul lu ëpp yàlla ak yonente moom moom la mag ñi doon joxe moom bi mu ñëwee itam moom lay soxal ba asan lu mu tab ja fu kenn ne koo xam ne da ngay dundal kër gi bëgg naa daal di encouragé la soxal la ci kër gi ba nga yëg ni piqûre ba sëriñ Thialo ba daan piqûre taalibe yi ñëw na pour joxlaat doo suba waaye nag su fekkee am ngeen maanaam taalibe Thialo ba am nañ lu jafe ndax yéen dongu la sa seen sëriñ di toog fukki weer ak ñaar 360 jours jaayante kurs bi mu leen jox muy laasim suba laasim goon ak wasifa xadratul juma bu bisu yonente bi jotee mu ni kaayi leen ñu def confirmation bi ndax ëpp ci mobilisation nag ana bakka président fédération ëpp ci mobilisation oto yu bari liy jóge ndar du jóge fenn ay téeméeri oto nangam ngeen ñëw jaayante sëriñ Thialo ba ni ko jaayante nga mag ne jaayante woon te Samba Sadio jamam ahmad ndax jaayante woon te Samba Sadio ba ñu ko diine ji tey ëllëg yow la ko yàllay laaj loolu ko sëriñ Cheikh wax fal muy diine joo xëy Baye Ibrahima Gueye ma doon way sëriñ Ramane Seck dafa doon sa tool bàyyi deel bay di war tëy golo loolu El Hadj Abdou doo ko way dama fàtte ni mu ko waxee ti dafa méngoog bi Baye Ibrahima Gueye woyoon sëriñ Ibrahima ni ko sa maama demoon fuut ànd ak Cheikhou Bey ba mu ñëw mu samp dàgg yee waa Sodaal yi ñëw di ca bay te boobu ji diine ji nekkul woon ba daan ak i way puutal la woon ak i bal ak jaar si doon lutee koo xam ne nag diine ji nga donn del lañ ko jëndoon bakkan yi bëree ca des loo ca def rek mën na leen di jaajëf waaye dese nga ca def mu bari nag li nga li ma xam waxay diine ji nga doon di ko def bakkan yu bari ak der doon jaar ba mu sax loo ca def nag mën nañ leen di jaajëf waaye la nga ca dese nag moo ëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne nii daa def yiw wu bari te amoo loo ko fay da nga ko naan man sunaa ilay maxarufun fa xaalay difaax yi tasaaka laa xayla fa xat ab la ko fi sa laay kon waa njabeen tuubal suñ bi nee na tasaaku mu laa xayla
waye nak señ cheikh tidiane si ne na bu ñuy wayal ki ci wa dañu bëgg mu gën bay bu jëk buñ daan jëk nit day na ci kanam mbolo tak ndiga la woleen goor gaay wala ñu wut ko mëna taxulal muy taxulal bëggul neex ñu duggu degg mu neex waye ñu encourager wu pour mëna bay kon ñëw señ bi da ba ngeen encourager pour daggi wat seen eleer ñu bay ci diina ci bay señ cheikh amon na goor bu ñu wax bay jibi jog buñ musan santane badal wala ciot day na ci kanam waro na woleen goor gaay suma le dox na dox su mënta dox na dox su ngeen sété ba xali mënta doxé bay jamé na dox kon wa jamé bay suñu binéna diiné ji ak tarixé bi ak bokku gi su mëné dox na dox yusufa su mënta dox na dox jafa jafa bu ci am ba ngeen xam ba ngeen gis né wotu doxit na dox ndax mom da ñew pour mu dox bimu ñewé lim jëk annoncé mo dama bëgg liggéey liggéey bobu nak du ay santé kessé tutahiruhum wa tusakkihim yep nga ci bir tagal rohi tagal dikoy defal nit ñi bañu bax kon ngeen gor gor lu bu bax li ngeen am jafena diina jo fay at mu jot ngeen fekk sa serigne ngeen falane tas ibnu muhayb jang ko bamu jeex taskaru alquran jang ko bamu jeex falana na fi asman set kenn ko na sangu jël sol lamu gëna sop xeyn la ko lañ and ak sante na mo ñu jullu takusan ta takusan kat wax nañ ni moy salatul wusta hafizu ala salawati wa salatul wusta moy salatul wusta ñu paré señu ci la ba jox taxam isa dina lam yak mu talibé waxu ngeen dem ci ëttu señu jaayante wa fa yoonte bi jaayante ak cheikhu ci la ba jaayante ma amal dal waye bu ngeen wone ko bu ñeñ bi señu wona neew jaajeuf alquran neena yoonte bi gem ko duñu ni yoonte bi la nga ni xawit ni geng wala nga bëkk baax bi mu yaq waye falasina amano bihi la wax wa hasaruhu wa nasaruhu wa tabahu nur lati unsila ummaha ulaykum khulun dang koy gem nu ngi ko tek tankam ci sa tank nu ngi ko teral nu ngi ko jappale nu ngi ko taxaw bay sen tiaw mi lepp lu ko way defal liko gënal moy sammel ko diine magni ndax bayam dañi won bañuma bay noddal sa bop di la xama sa bop fofal ko mam gondu ma tewon waye li sa mam andi won jele ko sam sal kenn du ko yax de ko fi bay duma ci wet lolou moko taxé ni waye du man ñun ñep xam nañ ko man demb na man damay fanani pour noppal sama yaram pour xey def woni quoi ko ay samule ay wurtu de mom lay amul pexé amul wa dina ji mo lay febal wala moy weural tay nak yusuf nu ko wadi waxe samu bu ne dañ ko laaj lu doon samu ko lu ko murahin aw layam di jëf bam fi toge ba tay mi ngi samu dina ak tarixa bi kon wa ñeben tu ba jangen def ni la won demb ni la won bekk demb ni la tay ab sey nak ba ci allah ibu saxo nak neena ab kep ku bok ci keuru diine da fay fexé ba rañ ko ci mbañu rañ ni res lolou nak ab talib be gëmay bopam kenn ku ne na ngay def bu ba asan rañ la nga ragnou ko ci diina ji ya koy may sa bop waye bokku ci keur buñu wote do ñew buñu laaje do joxe bu santane do def ba xey genn aduna ñuy tektal waaji genn aduna kuñu wax na moy borom borom be moy borom la xam kenn mënu la xam lolu neul bay seen bindi ak ma wati lolu dalu seen president daay bi fi joge ba ke dem musa jox wañu ben ñepp itam non lañ mel manam paka mo fofu la ja bax rek waye taliban jégué ñu ñe nek bawol su waxtane ni ñun ya tunu toobé le fërok talibé dess loolu na gaay bu ngeen recc te kër gi lañ na taxaw wat te pass pass do ngoy koy taxaw ak itti ak gëm cheikhou janam gëm ma ngi ak gëm tari xabi talibou ci rab da wara nek model ko xani ña nga andal ñu gën fotol da nga wara gën ko xey ña nga andal ay model lañu fo nek da nga wara nek model talibou ci rab fu mu nek bu jël jëté ñu ko jittal bu ñuy denkale denk bu ñuy laaj laak loolu la kër gi joxon nit ñi ak sel ak selal mam morgay mami bab morgay medon ibnu malik dafa dugg saxar ben way ñew tolo mom laaj ko ni ko gor gi wagon bi nga dugg ni
dédé ak bari waaw ndax yantou sallahu alayhi wasallam bam commencé ak connecté sangal do ko in yakul min kum hisrun sabilun yaqli bo mi ate ñaar fuk yu am pass pass rek moma gënal ñaar téne jundi bu am pass pass moma gënal ñaari jundi logique bobu la ma amal nak doxé mam morgué ko mag la mu bayiko bañu wacc bobu saxat da am première classe ak deuxième classe mu japp ci loxam ni ko ndongali fa lañ faccel ma wagon yi biir da wéd lol mu ni ko bi dé première classe biir bi da ser mu ni ko wa haka sa ci ram ko talabé ci ram bu yépp dañu xamni biir bu ser lañ dag moy gëm diiné ji gëm tarixa bi and ko selal gëm cheikhu ci ram fonku ko fulal ko yépp lepp lu way déssé ci sa sëriñ ci yow la déss ñaar ñi dañu andi ñet ñaar ñi dañu andi di tukki ma jéxal fofu bëgguma gudda ñu dem ba mar dab leen ak xif amuñu dara ñu yam ci guuy bu meñ waji morom mi teñ ci xalam ñu lag ay yat xalam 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 dara dagul te xif nañu man nañu ñu dem ba seen fond jeex seen force jeex mënatu ñoo xalam dara kenn ki ñu morom mi ñuy def mu ne ko ah nan jaayante mu ne ko nan jaayante mu ne ko ah nan tawassul moy tawassul ci sa barke seug ak tawassul ci sa jëf lool nit da koy def anatu mi jur maryam ci tolu wutenam rek la nekkon tok ba ci yag mu tudd ci garabam jaaxal fekk musa am dom mu seen benn pitti ñew sap dom ji genn nga mu saxal ko pep bi mu da def tawassulum fofu ni yalla yow mi mana may pitti dom bam yu ci bekk te nga ma may dom yalla may ko dom yalla may ko do sakariya mako don yo te bu ñewé ci mihrab ba fekk fa fruyu yo fay xamul ku ko fi andi bam né maryam ané lak hasa mune ko min hindallah te moy tej neeg mu xamné nak kuy tejum neeg yalla dafa wutul fa dugal fruyu mu joggi fofu ñaan yalla kon nit dina tawassul ci jëfam nit dina tawassul ci barke serignam ndax ab señ man lu ne ndax yonent yalla Musa mo ñaanal rakam ñu fal ko yonent wa mané rabbi israhli sadri wa yassir li amri wa hlul haqqatan min lisani wa til aqiharun wa siran kon maqama des nako amé ci jaamu yalla ba yalla may la ko des nako ama ci dem te señu rek mu yeggal la tawfiyal to gor gi man na wa ko seen jaago final na xal yeenum subulana ñoo dañu sobu yoon effort way inal seen sabaxal lo mina usna mi ngi fi de nga xay yalla leen baxa rek la leen baxa rek duñu som duñu feb guddii ñu xey xey rek yalla taf leen ci kaw yoon ñepp nak mi ngi ci kër gi moy la ma doon wax ci gëm yi lepp asana ween yu dogul meew mi ci doon lamp mi ngi ci gëm gi nak ak fonk gi ak man ko mo ci affaire baangi fofu cheikh diala bana fim beug yobbu talibe moy la sina amano walam yelbiso imanuhum bisulmi alquran neena ulaika lahumul lamn uhum mutada tanena fafal tawassul ba andi wan ngama gay xalab affaire demul xam nga boy waxtan leen nga debal rek waji ni bay morgay teno ñaan am ko amade sama serigne borom cieur la de kenn am sama seen gëna ko ko jël dal di julli ñaar rakka ñu fa dajale jall dal di toj biñ toje ba commencé mat ki jëkkon def tawassul te affaire bi ñewul da sax macci monta macci mu yabbi ko niko wallahi ma amul pass pass waye sama goor ga kenn upp ko ciir guuy gi daanu xar lem di ci genn kon keur ga ngi non li ci way ñak ria fagn sa bok sa pass pass la assalamu alaykum wa rahmatullah dajju fo len ci tewlu bi fatali len gen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëcc ci suñu programme.